alhamdulilah kon xaal mi ngi noonu ak ay njëriñam ki nga xam ni daf koy jëfandikoo lu bari dana ko dimbali lool surtout moom prévention la lu jëm ci wàllu insuffisance rénale waaw mooy feebar yi nga xam dafay yàq ay rein mooy rein yu tële waaw mu ñu koy fachalu kilo bi mooy ay rein yu tële yu dem ba mënatul segg te xam ngeen rein ak ay njëriñam mooy dafay segg maanaam deret bi ba lépp loo xam ni toxine la tooke la mu yóbbu ko ci naq bi mu jëm ci tuur ndox mi lu baax la nag jàll ci cër yi xam ngeen rein am na ñaari rein moom mu am gauche ak droite rein bu nekk am na lu jege lu tolloog 1 million ci néphron yooyu ay sidit la yu sew yoo xam ne seen liggéey ma la ñuy segg comme tame ni tame bari ay yi koy segg noonu la rein mel léegi xaal bi nag moom dafay nettoyer néphron yooyu bu baax ba ñu mën a segg ba loolu da lay aar ci lu jëm ci loolu lu jëm ci ay calculs rénaux ay xeer yi nga xam dafay nekk ci rein wala ci naq vessie muy almathana wala xeer yi nga xam dafay nekk ci bil bi muy almirara yooyu yëpp moom xaal boo koy lekk dafay dimbali nit kii mu aar ko ci xeer yooyu dafay dindi xeer yooyu kon lu am solo la am na ci xaal ay doomam gis ngeen doomam yooyu nekk ci biir lu am solo la ñu bari duñ ko lekk dañ koy sànni doomam yooyu am na solo lool surtout que nit ki bu dajale doomam yooyu weer ko ba mu xaw a fendi daal di koy dëbb def ko tee def ko comme ataaya di ko naan dafay nettoyer ay rein ñi am seere bu métti bu chronique baax na ci da koy dindi waaye bokk na ci yi mën a dimbali baax na ci hémorroïde ñu am hémorroïde interne hémorroïde bu nekk ci biir baax na ci lool kon moom xaal ay njëriñam foo ko takk weesu na ko waaw ferñeent yi bari na lool te wax naa leen anti cancer la dafay aar nit ki ci cancer rawatina cancer yu jëm ci wàllu cardiovasculaire feebaru xol cancer yu jëm ci wàllu xol ndax xaal xaritu xol la waaw gis ngeen sax ni boo dindee xaal bi ni muy mel nga xool xol ak ni mu bindoo moo tax yàlla subhanahu wa taala ku xakim la boroom xam-xam yi ñuy wax ni mbooleem xeetu légume wala fruit la muy nuróol na mu mel ci melo ak na muy nuróog cër ci doomu aadama dafa baax ci loolu boroom xam-xam loolu gëstu nañ ko waaw yooyu gëstu nañ ko gëstu boo xam ne gëstu bu yaatu la kon période bi xaal bari na nañ koy jëfandikoo bu baax waaw xanaa rek di moytu nit ki di ci lekk guddi lu baree bari ndax léeg-léeg boo ko lekkee guddi mën a tuur na ndox lu bari surtout guddi gi mën na lay tee nelaw loolu aussi dama koy faral di wax nañuy moytu di ko lekk guddi lu bari ndax mën na la tee nelaw te ñàkk nelaw toujours mën na indi ay jafe-jafe waaw yooyu am na solo bokk na ci njëriñam it xaal lu baax ci ay bët la dafay leeral gis-gis waaw wax naa leen lu baax ci système nerveux la dafay aar nit ki ci AVC muy accident vasculaire cérébral soo koy jëfandikoo waaw moo tax lu jëm ci ay caillots de sang yi xeeru deret yooyu nga xam ni dafay nekk lumb sooy jëfandikoo xaal da koy tas da koy segg thrombose ak yeneen yi ci aju lu jëm ci wàllu tasallub sharayin muy artériosclérose nga xam ni plaque artère yi dafa am ay plaque lipides yu fa nekk yoo xam dafay indi jafe-jafe ci wàllu hypertension artérielle yéegal tension booy jëfandikoo xaal di dindi loolu waaw ñam feebaru naq xaal baax na ci lool kon moom ay njëriñam takku na foo ko weesu takku na lool waaw takku na lool waaw ñu bari ci ñun nag dañuy lekk ba pare doog cee teg xaal loolu erreur la xaal dañ koy jiital avant lekk waaw muy fruit bi yëpp nag dañ koy jiital avant lekk da ngay lekk say fruit bi ba pare toog du tolloog lu jege 30 minutes wala du jege waxtu nga doog cee teg lekk gi ndax fruit yi ay fibre alimentaire la boo leen lekkee dañuy nooyal sa biir raxas sa biir ba nga xam ne lu dugg rek day gaaw a res loolu yàlla subhanahu wa taala def na ko moo tax loolu buñ demee ci alquran borom bi subhanahu wa taala jàngal na ko ci alquran ci waa aljanna di misaal seen nekkin ak seeni xéewal bokk na ca li borom bi subhanahu wa taala wax ci alquran
wa faakihatin mimmaa yataxayyaruun wa laxmi tayrin maa yashtahuun yàlla dafay jiital fur wi doog cee teg yàpp. gis ngeen kon fur wi moom mooy jiitu boo lekkee fur wi après nga teg ci yàpp dafay tax yàpp bi gaaw a res ba pare yàlla wanaat ñu foofu ci wàllu laxmu yàpp ba ci gën mooy laxmu tayr mooy volaille mooy yàpp njanaam moo ci gën ndax moo gën a nooy moo gën a neex a resal ñu ñaan yàlla mu nangu ñu nangu leen defal ñu tawfiix defal leen ko defal ñu sutura àddina ak alaaxira seen mbokk docteur Abou Anas moo leen doon defal fàttali bii rek ci wàllu pastèque ñi koy bitiix ci arab di ko xaal ci wolof waaw ñu waroon 77 534 99 76 wala 77 592 86 86 asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulilah kon xaal mi ngi noonu ak ay njëriñam ki nga xam ni daf koy jëfandikoo lu bari dana ko dimbali lool surtout moom prévention la lu jëm ci wàllu insuffisance rénale waaw mooy feebar yi nga xam dafay yàq ay rein mooy rein yu télé waaw mu ñu koy fachalu kilo bi mooy ay rein yu télé yu dem ba mënatul segg te xam ngeen rein ak ay njëriñam mooy dafay segg maanaam deret bi ba lépp loo xam ni toxine la tooke la mu yóbbu ko ci naq bi mu jëm ci tuur ndox mi lu baax la nag jàllu ci cër yi xam ngeen rein am na ñaari rein moom mu am gauche ak droite rein bu nekk am na lu jege lu tolloog 1 million ci néphron yooyu ay sidit la yu sew yoo xam ne seen liggéey ma dañuy segg comme tame ni tame bari ay yi koy segg noonu la rein mel léegi xaal bi nag moom dafay nettoyer néphron yooyu bu baax ba ñu mën a segg ba loolu da lay aar ci lu jëm ci loolu lu jëm ci ay calculs rénaux ay xeer yi nga xam dafay nekk ci rein wala ci naq vessie muy almathana wala xeer yi nga xam dafay nekk ci bil bi muy almirara yooyu yëpp moom xaal boo koy lekk dafay dimbali nit ki mu aar ko ci xeer yooyu dafay dindi xeer yooyu kon lu am solo la am na ci xaal ay doomam gis ngeen doomam yooyu nekk ci biir lu am solo la ñu bari duñ ko lekk dañ koy sànni doomam yooyu am na solo lool surtout que nit ki bu dajale doomam yooyu weer ko ba mu xaw a fendi daal di koy dëbb def ko tee def ko comme ataaya di ko naan dafay nettoyer ay rein ñi am seere bu métti bu chronique baax na ci da koy dindi waaye bokk na ci yi mën a dimbali baax na ci hémorroïde ñu am hémorroïde interne hémorroïde bu nekk ci biir baax na ci lool kon moom xaal ay njëriñam foo ko takk weesu na ko waaw ferñeent yi bari na lool te wax naa leen anti cancer la dafay aar nit ki ci cancer rawatina cancer yu jëm ci wàllu cardiovasculaire feebaru xol cancer yu jëm ci wàllu xol ndax xaal xaritu xol la waaw gis ngeen sax ni boo dindee xaal bi ni muy mel nga xool xol ak ni mu bindoo moo tax yàlla subhanahu wa taala ku xakim la boroom xam-xam ni ñuy wax ni mbooleem xeetu légume wala fruit la muy nuróol na mu mel ci melo ak na muy nuróog cër ci doomu aadama dafa baax ci loolu boroom xam-xam loolu gëstu nañ ko waaw yooyu gëstu nañ ko gëstu boo xam ne gëstu bu yaatu la kon période bi xaal bari na nañ koy jëfandikoo bu baax waaw xanaa rek di moytu nit ki di ci lekk guddi lu baree bari ndax léeg-léeg boo ko lekkee guddi mën a tuur na ndox lu bari surtout guddi gi mën na la tee nelaw loolu aussi dama koy faral di wax nañuy moytu di ko lekk guddi lu bari ndax mën na la tee nelaw te ñàkk nelaw toujours mën na indi ay jafe-jafe waaw yooyu am na solo bokk na ci njëriñam it xaal lu baax ci ay bët la dafay leeral gis-gis waaw wax naa leen lu baax ci système nerveux la dafay aar nit ki ci AVC muy accident vasculaire cérébral soo koy jëfandikoo waaw moo tax lu jëm ci ay caillots de sang yi xeeru deret yooyu nga xam ni dafay nekk lumb sooy jëfandikoo xaal da koy tas da koy segg thrombose ak yeneen yi ci aju lu jëm ci wàllu tasallub sharayin muy artériosclérose nga xam ni plaque artère yi dafa am ay plaque lipides yu fa nekk yoo xam dafay indi jafe-jafe ci wàllu hypertension artérielle yéegal tension boo jëfandikoo xaal day dindi loolu waaw ñam feebaru naq
xaal baax na ci lool kon moom ay njëriñam takku na foo ko weesu takku na lool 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 waaw takku na lool waaw ñu bari ci ñun nag dañuy lekk ba pare doog cee teg xaal loolu erreur la xaal dañ koy jiital avant lekk waaw muy fruit bi yëpp nag dañ koy jiital avant lekk da ngay lekk say fruit bi ba pare toog du tolloog lu jege 30 minutes wala du jege waxtu nga doog cee teg lekk gi ndax fruit yi ay fibre alimentaire la boo leen lekkee dañuy nooyal sa biir raxas sa biir ba nga xam ne lu dugg rek day gaaw a res loolu yàlla subhanahu wa taala def na ko moo tax loolu buñ demee ci alquran borom bi subhanahu wa taala jàngal na ko ci alquran ci waa aljanna di misaal seen nekkin ak seeni xéewal bokk na ca li borom bi subhanahu wa taala wax ci alquran wa faakihatin mimma yataxayyarun wa laxmi tayri ma yashtahun yàlla koy jiital fur wi doog cee teg yàpp gis ngeen kon fur wi moom mooy jiitu boo lekkee fur wi après nga teg ci yàpp dafay tax yàpp bi gaaw a res ba pare yàlla wanaan ñu foofu ci wàllu laxmu yàpp ba ci gën mooy laxmu tayr mooy volaille mooy yàpp njanaam moo ci gën ndax moo gën a nooy moo gën a neex a resal ñu ngi ñaan yàlla mu nangu leen defal ñu tawfiq defal leen ko defal ñu sutura àddina ak alaxira seen mbokk docteur Abou Anas moo leen doon defal fàttali bii rek ci wàllu pastèque ñi koy bitiix ci arab di ko xaal ci wolof waaw ñu waroon 77 534 99 76 wala 77 592 86 86 asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu